gisee mbaax dina julli wala du julli. jigéen su gisee baax day julli day woor. waaw. dama lay wax lu mel ni midi wax naa fi depuis des années dama ne leen amul benn doomu aadama bi dox ci kaw suuf bu la mën a wan benn aaya bu yàlla wax ne jigéen su gisee baax du julli du woor amul. déedu waay Cheikh Mbacke. amul ça n'existe pas. dama lay wax benn affaire xam nga nit ñi benn jafe-jafe la ñam li ma lay wax nag alxuraan laa lay wax du ma la wax leneen alxuraan laa lay wax du ma la wax leneen li nga xam ne mooy tee nit ki jege julli yàlla moo ngi ko wax ci benn aaya ci suratu nisaa yi aaya 43 kenn ku ci ne mën na dem vérifier ko boppam man waxuma dara di sànni yàlla day wax ne yaa ayyuha alladina amanu laa taqrabu salata wa antum sukaara xatta taalamu ma taquluun wala junuban illa aabiri sabilin xatta taxtasilu wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min alghaa'iti aw lamassumu nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba ba fa aaya booba yam yàlla li nga xam ne mooy tee nit ki jege julli moom moo ko waxal boppam ci biir alquran dafa wax ne yéen ñi gëm bu leen jege julli te fekk ngeen mandi ba ngeen ni xam li ngeen ni wax hatta ta'lamu ma taquluun kon li nga xam ne mooy tee nit ki jege julli mooy li nga xam ne moom la ñuy wax mandi ak li nga xam ne moom la ñuy wax junub ak koo xam ne ci misaal dafa jugee ci joor wala comme li ñuy wax ma kii jugee ci toilette yi wala xeet boobu te léegi kooku su fekkee ne sax amul ndox su waxtu julli jotee dañ koy wax ne ko moom na tiim lii mooy li yàlla xamle ne mooy tee nit ki jege julli amul leneen nag xam nga loolu ñuy wax maanaam loolu ñuy wax c'est ça surat 4 mooy suratu nisaa yi aya 43 loolu ñuy wax mbaax Cheikh Ahmed dafa am benn affaire bu doy waar bu ci am xam nga loolu ñuy wax mbaax soo demee ci alquran suratu baqara aya 222 damay wax ne yàlla góor ñi la wax ne jigéen su fekkee dafa toll ci loolu góor ñi nañu beru jigéen ñi may leen nag dafa mel ni nag góor ñi yàlla da leen wax beru leen jigéen ñi ñoom ñu ne kon yéen it jigéen ñi bu leen julli bu leen woor mais dama ne la amul benn doomu aadama bi dox ci kaw suuf bu la mën a indil benn aaya buy wax ne jigéen su gisee baax lu julli du woor. ok très bien. ok. posal très bien. waaw mën nga ñëwaat grand écran. nee na jigéen bu gisee mbaax du julli du woor parce que yàlla ñenn rek wala fenn wala ñaar la wax ni ñooñu bu ñu julli fekk dafa am lu ñu àndal mooy ku màndi laa taqrabu salaa wa antum sukaara xataa taalamu maa taquluun ñaareel bi nee na mooy ki nga xam ne dafa génn ci wanag ak yu mel noonu ok Mbacké Samb léegi il faut ñu xam ndax sobe règle sobe la wala du sobe ndax bu fekkee règle day continuer ay jours te du dagg loolu sax na ci science wala déet ok règle sobe la ñëpp ci dëppoo kenn warante wu ci ok règle ay jours yi tegaloo la nekkul benn jour day dem ba ñetti fan lu mu gën a néew ñetti fan lay tegaloo deret bi di rogalaat ok loolu sobe la wala du sobe benn bu fekkee saw day génn ci yow dangaa war a jàpp doog a julli ok sobeek saw ak sobeek règle ban moo gën a foor yaakaar naa kenn du werante ni sobeek règle moo gën a foor sobeek saw bu fekkee saw Mbacké Sakho saw lañ la wax ni saw lañ la wax ni saw soo ko defee du dagat nga julli dul dangaa raxas sa awra nga jàpp léegi yow jamono ngay gis règle mooy sobe bu gën a foor saw nga ne boobu dagat na nga julli léegi mu indi moom aaya boo xam ne da koy tontu moom Mbacké Sakho aaya bi la wax
ñu dem xool aaya bi wa yasalunaka anil maxiidi ñu ngi lay laaj ci jigéen bu gis règle mu ne qul huwa azan neen lor la fa'tazilu nisaa na ngeen sori jigéen ñi na nga leen isolé fil maxiidi jamono ba ñuy gis règle wala taqrabuhunna bu leen jege la la yàlla wax xatta yatuhurna ba ñu laab lu yàlla mu ne ba ñu laab do yàlla mu ne ba ñu laab parce que sobe la ndax sobe dina julli tontu leen ma sobe dina julli wala du julli comme Mbàkke Saaxo yow neel ku saw jigéen bu sawee mën na dem julli saa mu jàpp bu fekkoon règle benn moment rek lay génn comme saw la mel day génn taxaw boobaa nee na mën nga jàpp nga dem julli wala nga sangu dem julli mais bii ab deret buy rogalaat la buy continuer di dem léegi sobe boobu nga ne nit ki sobe boobu mën na ko àndal ba pare di julli lii même coranis yi sax coranis yu njëkki sax lii duñ ko wax dañu xam ne dëgg de coranis lii sax waxuñu ko moo lay woon ni kii réer bu mu réer ak sànq bi nga xam ne mu ngi koy sànq ndaw ñi ak sànq bi nga xam ne mu ngi koy sànq jigéen ñi loolu benn laa la indil comme yàlla ci aaya bi moom moo la xamal ne la règle sobe la wala taqrabuhunna hatta yatahurna bu leen lay jege lu dul dañoo laab comme yàlla nee na la comme ku gis règle laabul yaa Mbàkke sax ndax ku laabul mun na julli tontul lii moo tax sàkku na débat nag mais nee na du ñëw fii sàkku na débat de mais nee na du ñëw fii sàkku na débat mais dafa bëgg ñu defee ko ca fële ca waa ju mu koy defee Ahmed Cissé ah ñu nag dégg ko boo bëggee débat bisimilah kaay ubbil nañ la fii nee na fii moom mukk du fi ñëw ah Yunus jokk naa moom nee na mukk du fi ñëw nag nee naa ko nag soo gisee nga taabu fee am na loo leen nar waaw am na loo leen nar mais fekkee bëgg nga débat audio yaa ngi fi moo Yunus ñoo doon waxtaan Yunus ne ko kaay fii kaay ñu invité la kaay nga ñëw fii ñu waxtaan ñu jox la temps de parole waaw nee na fii moom du fi ñëw comme boobu nekk fee di yuuxu di sànni ay loxo di xataraayu fee naan waaw Ahmed Cissé def benn scénario Alpha Ba ñu ngi lay woo débat soo ñëw rek da ngaa daw kërëb yooyu yëngaluma nee leen damaa raam di dem moom loolu yëngaluma seen affaire yi ngeen di def yëngaluma waaw Mbàkke Saaxo war nañ la débat nee nañ la kaay fii ci panel bii parce que man li may def nag dama ci waxtaan ak ay nit waaw waxtaan naa si ñu mu ëpp xam-xam waxtaan naa si ñenn kii dañ ma ne carrément parce que Ahmed Cissé daa mu fi wax daa mu fi waxoon yàlla ak yonentaam wax dëgg fa yàlla wax ko ci alxuraan mu nekk lu doy waar may toog foofu naan vraiment damay débat kooku beneen affaire la mais bu ñëwee fii nii na ñëw fii ñu débat fii waaw mu ñu noonu nag woon nañ la envoyé nañ la audio ne la nga ñëw nee na mukk fii du fi ñëw imam moom ci paneelam wala ci panelu ki nga xamante ne mooy Ahmed Cissé am na nag beneen panel buñ ko wax beneen mbokk boo xam ne wax nañ ko xaw na neutre balaa ma koy fàtte. waa piège la ñu def comme Assane nu mu def rek comme genre yooyu comme Assane nu mu def rek comme ubbi micro yaakaar naa Ismaïla non dafa kii li ngay def dafa am bruit quoi man la réseau bi dafa réglé wu quoi baax na non day suus nee na déplacé léegi ñu wax ko benn mbokk boo xam ne bu xaw a nëb kooku genre ifan bi quoi genre ifan bi ñu ne ko léegi kooku mais dañ ko defee ci non Ismaël day suus sa kii bi day suus non dañ ko defee ci panelu mbokk moomu neutre na ñu def ko boobu tamit nee na du fa dem waaw nee na daal moom panelam wala panelu Ahmed Cissé
ci laa xam ne nag am na benn genre piège bu fa bu ñu bëgg a créer foofu parce que ñoo yor seeni panel ñooy yéegal ñooy wàccee ñooy muté waaw parce que Assane ba mu fi ñëwee dañ ko may lu ëpp mu créé scénario am fen boo liiree mu ne la li nga liir baaxul fen jaay làmmiñ après da nga loolu bëggoon capturer yóbbu ko comme mun nañ fexe seen yeneen i fexe mais Mbacke Sakho maa ngi lay woo soo paree ñëwul fii tas de parole lañ lay jox li nga wax fii ci alxuraan yëpp li nga wax li nga araamal li nga daganal soo ñëwee fii ñu débatté ko fii ñun pare nañ amul benn muskila waaye panel Ahmed Cissé moom yaakaaruma nañ fa dem naam comme benn boobu mooy benn tontu bi jigéen bu gis règle bu mu ne mun na julli ma waxaat ko bu fekkente ni sobe la saa yu jigéen sowee dañ ko ne balaa ngay julli faaw nga raxas sab awra nga jàpp dooga mun a julli léegi bu fekkee sobeek règle moo gën a fort sobeek saw léegi naka la règle nga xam ne day continuer deret buy continuer du taxaw naka lay génnee ci moom ñu ne ko noonu boobu mun nga julli ma ne woon ni jaxl bi nga xam ne kii da koo jaxl ñaareel bi mooy bu fekkee yàlla moo gën a sell nit yàlla moo gën a màgg nit yàlla mu ne la règle jigéen bu gisee règle borom kër bu mu ko jege fa kay fu mu war a jege yàlla te yàlla julli dangaa jege yàlla wasjud waqtarib aqrabu maa yakunu al abdu li rabbihi wa saajid jaam bi fa muy gën a jege borom mooy mu ngi sujjóot waa naka ngay sujjóotee gis règle bu fekkente ni yow góor nga xam ne yàllaa ko gën a sell bul jege sa soxna jamono bu muy gis règle bu ko laal léegi naka la jigéen di gisee règle ne day jege borom bi subhaanahu wa taala ne day jullil borom bi subhaanahu wa taala boole woon di wallahi gis nga sa tradition français yooyu nga yor xamuñu Jean Paul moo ko traduire xamuñu Philippe moo ko traduire xamuñu Edouard moo ko traduire nga sëgg ci rek lu ñu wax rek nga ne noo tradition bi lii la tradition boo xam ne kenn xamul foo ko jëlee di nga réeral sa bopp di nga réeral ndaw ñi alhamdulilah temps yi moom am naa ñu bëri ñu ma xam ñoo xam ne génnaan nañ ci nee na sa waay moom day font am lu ko xam ne moom ba mu nee sàngara dagan na moom la ci pare am lu ko xam ne dafa ma solo lool ci affaire bu Mbacke Sakho mais bu Mbacke Sakho daga na leen sàngara la ñoo dem waaye saa yi dafa kon waaye waaye lan la waaye saa yi waaye ay sàngara dagan na lool waaye ko baax na dabar rek gisoo ko leen dara sax moo ne ko bu yàggee de njaaloo la leen di daganal di leen daganal njaaloo di leen daganal drogue di leen daganal bépp xeet góor jigéen sax dafa daganal naam keneen ki moom nee na fu mu jugee sawaay mooy ba sawaay jullee ba pare leen daal waaye ba sawaay jullee ba pare boobu moom nee na ci la pare sawaay quoi waaye ko da ngeen di dof-doflu rek bëgg lu yomb dof-doflu rek Sénégalais boo ñëwee dof-doflu naam Bachir tagal audio yi jiitu yi xëy na ñu xool beneen àggali wala nga àggali bii règle bi naam ana Bachir mu indi la waaw ah